waaw asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa monde bi di bëggee ñëpp di bëggee waa Moutani yaa di wax tamit sama rak suñu xarit muy Oumy Waly nekk membre de travailleur de Bëgg Ndongo TV international tey nag di le 7 février mooy def anniversaire am ma lay wax Oumy happy birthday to you di la wax tamit ndeysaan Bëgg Ndongo international futur président de tous les présidents mooy wax ak yow dina wax happy birthday to you dundal 100 ans sans ordonnance amal jàmm bu baax a baax a baax a baax Oumy Waly di la wax happy birthday to you happy birthday to you Oumy Waly borom fii ak fee ca kaw Oumy Waly doomu ndeyu Max laa liyoon di Faramareen Oumy Waly rakk ji di Mbaye Fall dina wax tamit ndeysaan Oumy Waly kon dañuy àndandoo rek dem déglu ji Waly Seck ak wan leen photo kan mooy Oumy Waly kon gars yi ñu dem Oumy Waly mi Waly family yella yena jàpp ci bagi Waly wona Saliou Khoulé non la Waly family yena jàpp nga wona Saliou bokum yayu dembo bokum yayu azizo am nay goro a dégg na fansa fatana panama ku ne am na ki la noppal yow bi may béggee noppal nga ma fatu Waly